Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw toujours. Ce que je veux pas comprendre, c'est qu'en BIC 2024, il y a des gens qui me sortent des commentaires du genre ouais Amina ma li xew si dëkk bi ñaawlu naa ko de mais je veux pas m'impliquer en politique. Et à ces gens-là je veux donner une petite perspective. Imaginez nga bokk natt boo xamante ne somme bu ndaw la fukki dërëm par jour yegg seen waa koñ yëpp ngeen bokk si natt bi nag di natt chaque jour fukki dërëm di ko jox benn nit mu koy denc di ko denc ngeen di natt nag ba sori ba xaalis bi commencé bëri ku nekk commencé am yaakaar ne natt bi de ku ko teggi di nga am nangam wala nangam ku nekk commencé nag di planifier sa xel ne man de su ma teggee natt dinaa jënd lii su ma teggee natt naa def lii ba jouru teggi jot nag ku doon denc natt ki jël natt bi dem ak moom genre sàcc ko quoi ak fukki dërëm lu mu ndaw si yow borom natt bi bu jëlee natt bi daw ak moom dina la métti. léegi nag imagine loolu à l'échelle macro 13 millions de personnes maanaam waa dëkk bi yëpp dañoo bokk si benn natt bu état war a denc. su ma jëndee dara si boutique bi état am na si part su ma jëndee ticket de bus état am na si part lu ma mën ci def si dëkk bi xaalis mu si mën ci dépenser état am na si part te loolu mooy sama natt envers moom. te état man li ma war a teggil mooy ma bëgg a jàngi ma mën ko def ma feebar ma war a mën a dem faju ma am yenn service yu ma soxla service administratif et cetera ñu defaral ma ko ba mu mat. léegi imagineel yow li nga natt non seulement am kenn ku ne man dama siy profito genre man maa la gën a yelloo dama siy profito man ak sama njaboot te yow doo si am dara nga ni ko loolu garaawul ñun l'essentiel mooy dañuy choisir keneen mu ñuy gérer suñu natt kooku ne la déedéet man maay continuer gérer natt bi genre da ngeen di continuer di natt te doo leen si jot doo leen teggi doo leen mës a teggi te man maay continuer di gérer natt bi. Est-ce que loolu yéen a ngi koy concevoir genre c'est absurde c'est ridicule et c'est exactement ce qui se passe right now au Sénégal c'est exactement ce qui se passe. Il n'y a pas de je veux pas être impliqué en politique wala politique du sama affaire lépp li ngay def sa dëkk ça a un impact politique lépp li ngay def donc c'est dans ton intérêt de xam lan moo la war et de choisir ki gën pour mu gérer la sa dëkk. te soo ko deful yow ñu lay jaay dinañ ko def ñu lay facturer dinañ ko def ñu lay taxer dinañ ko def dans tous les cas. te kenn si ñoom du la kaasal say intérêt donc c'est dans ton intérêt à toi de choisir koo xamante ne dina taxawal say intérêt yow. genre suñu xamoon ñun le pouvoir qu'on a en collectif je crois que le combat aurait une autre dynamique à ce moment-là. J'espère qu'on va comprendre qu'à un moment que le pouvoir c'est nous et qu'avec un rassemblement populaire on peut genre tout peut se passer et tout peut basculer. Bref, c'était ma ranting session d'aujourd'hui. Portez-vous bien et à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Bye bye.